ku nek li yalla nam ci yow bala ngay sangu suuf ding ko lek bo jogé ñu diw gënë na aduna parce que lek ni wul sëgë ba mu jeex deug la ba du upp 15 du manke 15 te ku sa wul sëgë jeex nga dem ala kulli ala kulli ala kulli siw du jami borom ma ci xam dara lepp lu yëngu yow lañu koy jiñ yegulo fekke woñu fent wax yu ñaaw am baba mu bari lol tay ko seginaaw suma gisé di mare ma wan la ginaaw ngay yak sama der du ma jaar dara bayile taxaw di la xol bu sa yaram de daw nga bayiko diw am nay milliard na don do bala mu lay raw jema la wuti ni mom lu way di def di ca torox kenen teki na ca mirum yalla ni mel gum len borom bayile do ñoom yehe ma penda guru jeru geye yaram ga suma weye ma doxon tola papa bay wali fer maren bi dem na pa chon de dem ni mang koy jale senegal diko jale toute la famille farama